dara lu amul njëriñ non loolu moom suñu borom def lépp lu mu bind rek am na njëriñ waaye kenn ku ci nekk nag xëy na sa xam maanaam bitu ko ci baatil déedéet yàlla moom bindul dara ci nit lépp lu mu bind rek am na njëriñ ba ci weñ wi naaw am na njëriñ waaw loolu moom moo tax kenn ku ci nekk rek war nga am yoo xamante ne nii da nga koy fekku ak lu mu mën a doon d'accord moom ci maa nga xam ko wala nga bañ ko réere d'accord alors léegi dafa am benn xam nga dafa am loolu dafa ubbi dafa am caabi maanaam miftaax mooy li ubbi suratul Fatiha suratul Fatiha de juróom-ñaari aaya sëñ Maodo man kay maa la wax ni suratul Fatiha bépp waaye képp koo xamante ne yàlla dimbali la nga am jot ba mën ko di ko def junni bis bu jot dootoo soxla dara jàll doo ñaan kenn doo leb kenn suñu borom da lay joxe xéwal junni suratul Fatiha waa junni suratul Fatiha bis bu jot léegi nag suratul Fatiha fi ne boo ko doon def junni bis bu jot nga def ko junni di nga dem ba say xéwal doo xam nu mu toll suratul Fatiha fi ne boo ko xoolee 124 araf la léegi nag Fatihatul kitab noonu la bari ay secret bari ko ay tur fi ne am na ci benn boo xamante ne nii ñu ngi naan ko daa'iratul ihaatati juróom-ñetti tur la yoo xamante ne ñoo ko dëkk ak yeneen yoo xamante ne nii mënees su koo leeral lu mel ne arsata makk suuxun xal xamidu xataban sahiyu say jaga siisun ya jaga siisun sasaaxara diijun sasara hijiyun sasara hijiyun ahli su mulhiku muxsidu ak ahamul sax kun xalaxun yesu loolu ñu Fatiha yooyu yëpp ay turi Fatiha man Fatiha moo ko naa ci junni tur yoo xamante ne nii benn bokku ceeg sa morom benn bu ci nekk la muy jëriñ xam naa ko mais nag la muy jëriñ am na lu ma ca xam ko ndax la muy jëriñ lépp mënu ma koo xam ndax dafa bari waaye nag boo ko amee nag suñu borom mën na laa dimbali moo tax turu yàlla yaa ngi fi may gën a ñaax sama mbokk sëriñ si nañ ko gëstu doonte benn rek nga xam buy faj aajo gëstu ko ba xam ko boo ko xamee mën na laa dimbali waay yéen moom wax junni Fatiha bis bu jot képp ku ko saxal doo leb doo ñaan doo sax te suñu borom day faj sa aajo junni Fatiha rek ñett sax ca rek waaye junni Fatiha itam moo xam nga def ko guddi wala nga def ko bëccëg junni Fatiha tey boo ko saxalee suñu borom dana dimbali am na ci boo xamante ne nii dinaa ko maye mooy boo jëlee dimanche nga koy tàmbali nga def 70 altine nga def 60 da ngay wàññi par 10 di wàccal léegi boo demaatee ba dimanche jotaat nga tàmbali waat 70 waaw maanaam loolu moom amul lenn lu ko tax a jóg lu dul xaalis da ngay léegi dimanche nga def 70 Fatiha léegi nga def nga wàcc 60 dem 50 dem 40 dem 30 ba dem 20 dem 10 ba dimanche moom 10 ngay def léegi samedi 10 ngay def bu dimanche nga defaat waaw saxee rek léegi nag noonu rek nga koy saxee di ko saxal bu koy def it moom da ngay dem ba yàgg ba ci yàgg nit ki nag bu la waxee ni la xam-xam sangam dana la jëriñ xoolal ndax moom jëriñ na ko wala jëriñu loolu rek moom moo ci waaw moom moo soo xam loolee moom waaw moom mi ko wax ndax jëriñ na ko ba pare bala mu koy joxe yow xool ko ndax jëriñ na ko ba noppi bu ko jëriñee nag lu mu la ci wax dëgg la waaw loolu nag xam na sa njaboot ñu nar laa tënk fexeel ba bind la ko rek nga fexe ba sëlmu jël ndox bi nga sëlmoo noonu boole ko saafara si fexe ba jox ko sa njaboot bu soobee yàlla ci sa loxo la ñuy nekk nga sëlmu si waaye jox leen ñu naan moom tabaaraka nag li ci am na juróom-ñeenti tabaaraka yoo xamante ni ñëw na ci alxuraan maanaam nga xamante ni moom boo bindee alam tara baat maanaam ku ci nekk nga dugal fa benn tabaaraka ci biir waaw d'accord léegi nag bu juróom-ñeenti néeg bu ko defee da ngay bind Fatiha aaya bu ne nga def alam tara kay léegi nag ba mu mat juróom-ñaari ba xam nga bu jeexee day doon juróom-ñaari alam tara léegi nga yokkaat ci beneen muy juróom-ñeent léegi nag nga bind beneen alam tara boo xam ne da ngay ubbi miir yi dugal ci tabaaraka yi léegi nag boo ko ci dugalee nga def ko saafara boole ko juróom-ñeenti xeer sangoo ko ku la liggéey mu deñ lu la waaye defee mu dellu ci kaw ku la yéene bu ko def mu dellu ci kaw moom tabaaraka képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng sunu borom da lay jéggal sa bakkan moom tabaaraka mooy sortu mulk képp ku koy jàng guddi gu jot sunu borom dana la jéggal sa bakkan waaw dañuy jox loo xam ne sortu Baqara képp ku bëgg a tiim say milliards bala ngaa faatu soo ko defee sunu borom dimbali la ci sortu Baqara ngay bind diggante aaya bu nekk def ci lii ilaa fi Quraysh doo gudd ba mu jeex nga bind ko ba mu àgg nga wut yëg bu baax nag nga daal di koy xooj saafara si tibb ci tuuti fexe ba jox ko nag bi mu naan ko su ko naanee nga bàyyi ko ba mu tuur ndox nga rendi ko def ko 66 saam nga saraxe ko léegi nag di sangoo saafara si ku yàlla bind mun laa jaamal alal forcément force da nga koy am waaw te loolu yëpp alxuraan
amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul da ngay yomb ba wax waaye yàlla rek a mën a yàlla rek moom tawakkul ci daal Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh mu yore la sa jumtukaay képp yàlla moom moo man loolu yàlla moo man loolu wala am nga jafe-jafe boobu mooy ci wàllu tukki ngay tukki moo xam nga nekk fa bëgg fa kër wala nga bëgg fa jaboot wala nga bëgg fa këyit wala nga bëgg fa tukki ba neex ci yow maanaam boo da ngay saxal di def fatiha ñaari rakk ngay julli fatiha alam nasara fatiha isa jaa bu ci ne fukki yoon ak benn boo noppee nga def astaghfirullah téeméer def wa yanqalibu ila ahlihi masruran téeméer def wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda téeméer daal di def salatul fatiha 222 boo ko defee incha allahu rabbi sunu borom dana leen dimbali ba lépp looy wut ci wàllu tukki boobu sunu borom dana ko yombal léegi ki nga xamante ni nii day wut visa mu jafe ko bu ko defee sunu borom dana ko may léegi nag salaatul fatiha doon naa la ci bëgg waaw ndax salaatul fatiha dafa doon loo xamante ni nii nee naa la mooy benn salaatu boo xam ne amul benn salaatu bu ëpp doole waaw salaatul fatiha boo jàppee ba noppi nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim alaaji Maodo ñu jégal la sa bàkkaar bu fekkee ni da ngaa bëgg yàlla dimbali la ci juróomi fan nga koy liggéey allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa nga daal di fa yem de foofu nga yem al-fatih lima ughliqa nga ni wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim nga def ko 1111 nga delluwaat beneen jour bi nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad al-haatimi lima sabaqa wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim 1111 beneen jour ba nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi nga def ko noonu nga koy toppee ba salaatul fatiha bi jeex incha allahu rabbi aajo boo am sunu borom dana la ko fayal. gis nga am na ci benn talsamu salaatul fatiha bu garaaw a garaaw na ma muxaddam yi jéggal mais gis nga bis boo ko waxee waaw gis nga bis boo ko waxee am nga 600 000 salaatul fatiha hay xalalaahin aslasin asil siyasin ayrusin 600 000 salaatul fatiha la heure boo ko waxee képp ku jàkkaarloo yow suñu borom jéggal ko moom hay xalalaahin am na ci yoon bu baax bu gàtt boo xamante ne nii képp ku koy liggéey ak juma suñu borom dana dimbali dina la may ijaaba dana la may kaaraange dana sàmm sa njaboot ak lépp loo bëgg ci àdduna suñu borom dana la ko defal dana la musal ci mbugalum bàmmeel dana tax booy jéggi siraat sa jéggi siraat dafay gaaw fi ne lépp am na lu muy bañ maanaam jàng alxuraan bañ nañ ko boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp waaye salaatu ala nabi moom nangu na ko salaatu ala nabi surtout salaatul fatiha nangu na boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp waaye donte ànd ak jàpp gi moo gën heure boo ko waxee suñu borom nangu te suñu borom day nangu ba pare te du la ko delloo beneen boobu nag mën nañ koo nangu mën nañ koo delloo